bisimilah. ay te yëg leen ci kaw turbine bi. nee na ñu ndong. tey ñett ñoo yëg ci kaw turbine bi. ñett. ñaari kaa yi ak benn M. ah. ni mën a jógee. waaw ñun ñett. ñett ñi ni man yow ak yaa ci kaw turbine bi. yéene kaay bi nee na présidentielle 2024 am na yeneen ñaari candidats yu wax te géew ba ñoo xam ne ñu ngi ko doon laam-laamee ndax dañuy bokk wala du bokk waaye yéene kaay bi nee na ñaar ñooñee moom nag daf leen tuddee ay sàcc entre guillemets nee na am na ñaari candidats yoo xam ne ay sàcc la ñu wax nañu ci géew bi du samay kàddu nag yéene kaay bee wax Macky réhabilite ses voleurs ndax nag moom moo waxoon ne ñii ay sàcc lañu jàpp tëj ñeneen ñi sax commencé woon nañu jël seen moomeel ku ci mel ni Karim Meïssa Wade ñaar ñooñee tey la ñu yóbbu ci pressing bu mag ba sa pencum ndaw réew ma fóot leen ba ñu set. kan mooy dem élection. ah mais bu ñu leen bàyyiwul kan mooy dem ci élection bi nga fa. kan ñoo dem ci élection. waaw ah ana nit ñi rajo am na candidat. baax na non waxuma ay affaire du candidat mais ana nit ñaata candidat yow candidat yi ma tagum nañ 45. pour le moment ñi déclaré seen candidature. nii niruwul la comme nañ tànnee woon candidat ya demoon. pour 5 candidats déggoo ma xanaa. Macky moom mooy tànnaat moom ay candidat am. te bokkul moom Macky. te moom nee na bokkul. te amagul candidat moom. candidat am dina feeñ ci kanam. yow si nekk di manipuler naan ay Amadou Ba kenn xamu ci lu ma. kenn xamagul en tout cas lu mu ci manti doon Karim Meïssa Wade Ousmane Karim Meïssa Wade ak kii di président ak kii di Khalifa Sall dañuy bokk Ousmane Sonko dañu ko écarté article L57 ba nga xam ne daanaka voté nañ ko loolu moo écarté leader bu Pastef bu samay kàddu yéene kaay bi moom moo ko xamle daañ ci dikkaat dinañ dikkaat ci xuwaan ba tey waaye bu ñu desee ci mbiru Khalifa Sall Karim Meïssa Wade googee l'info yéeni kay daal dina si dikk modification bu code électoral bi si samedi bi la Khalifa Sall ak Karim Meïssa Wade daanaka léegi bokk nañu éligible la leen terewoon ñu bokk léegi dindi nañ ko ba mu set kon nag léegi dañuy waaj waat ci géew bi passe d'arme la woon nag bi ñu koy voté maa fekk la police bëgg moo ko fekk l'honorable député ndeexul woon ci diggante taxawu Sénégal ak député Yewwi Askan Wi ña nga fa nekk ku si nekk di joxoñ sa baaraam leer na nag ko diggante bi bu fekkee sëy la woon tas na ay waay fëgg leen. député yi taxawu Sénégal ne ñu nekk woon ci biir Yewwi Askan Wi dama ne tas na ay. ndax ñu ngi ko doon joxante baaraam ku si nekk loo xamal sa morom yaa ngi ko doon wax la théâtre kat boo wax bu weeroo jotee nanu weeroo rek. ay waay loo xamal sa morom wax assemblée nag. Antoine Félix Diome nee na aucun homme politique mooy li El Hadj doon wax sànq. Antoine Félix Diome yow lay tontu El Hadj nee na aucun homme politique au Sénégal n'a le pouvoir de choisir ses propres adversaires. mais Macky koy def Antoine ba mu ko waxee dañ ne koy mais yow sa patron mi ngi koy def. Macky Sall mu ngi tànnal boppam ay adversaire bay tànnal sax nag waa këram ay adversaire local yi ak député yi Macky dafa bàyyi dara. mooy tànnal boppam. mooy tànnal boppam ñu mu war a bëreel ba fi mu nekk nii mbër mi war a tànn moom mi ngi koy tànnal ñan la war a bëreel. fu mu nekk nii ñu war a jàkkaarloo mbërëm moom. waaw. xëy li ci kanam raw li gët. waa Grand Place nee na. dialogue ba deal ba. dialogue la wala deal la. deal ci arène politique bi. deal ci emprisonnement Ousmane Sonko bi te noonee nag loxo Khalifa Sall la te biir. mais parrainage bi le 25 août bi lay tàmm. waaw. xam nga politiciens yi ñu ngi topp riiru Macky ak ay candidats am te uti waaw di leen distraire. baax na cadence bi mi accéléré la cadence moom mi doon wax. cadence bi mag yi moom moo ko bëgg a téye di wax gars yi nan la ñuy marqué le pas man nag loolu du ma ko nangu. daa fekk ñu nangu. non moom mooy wax gars yi ne leen daw leen dox leen toog leen avancé leen toog leen dox leen avancé leen toog leen dox leen avancé. ku bëgg a gagné fii ngay bàyyi Macky dem le 25 bii la parrainage bi di di commencé. tàmbali. Macky déggoo ma de ay le 20 la leen di génneel candidat am ñu ciy épilogué. waaw kay mu jot. merci ñoom président Macky Sall war nañ jàngal ba muy njëkk nekk président fi dafa bàyyi nit ñi di xeex mu dugg ci mbooy. dëgg la Abdoulaye Wade da koo bawoon moom. dem ci terrain ba. mais daf ko làq. kii moom xaalu ko xuri Juan Branco mi fi toogoon tagg ay maamam ne man sama juróom-ñaari maam dawkat ma seyam te ba mboxee la daw dem teg nañu ko loxo la fin de méli-mélo avocat français bi nag daanaka dafa déguisé woon nappkat waaye li ma metti mooy fa mu tëmbee mooy sa tëngéej. tu sais ce que c'est qu'un méli-mélo. astafurlah le peuple quotidien nee na Juan Branco ma nga ca Rëbës moom mi nga xam ne nee na ay maamam kenn ma see daw. fekk man Juan Branco li ma ko meree moo di mu ñëw fekk avocat yi Ousmane Sonko di def seen point de presse nekk ci waxtaan wu ñëpp bu am solo. di joxe ñëw def kóowam perturbé jóg ba jama tax dem yoonam. loolu rek laa ko meree. loolu moo lay wan ni nag matagul ñoragul. ay charge yu mag mi ngi ci ndoddam benn moodu
dañ ko ci téye ca Mbour Maodo Ba la ñu koy toppee moo di moo facilitel kii di Juan Branco mu dugg fii ci réewum Sénégal maître Babacar Ndiaye la ñu koy toppee moo di moom moo yombul Ousmane kii kon Juan Branco ak dawam ba mu demee sa point de presse ba wax li ñu wax ba pare daw ki ko yombal daw googee nee nañ maître Babacar Ndiaye la en tout cas loolee ci boppam la ñu ko tegee la ñu ko téyendee le regard yéene kaay ne fu mu nekk nii nag prisonnier encombrant la gis na fu mu nekk diis na gànn ci loxoy nguurug Sénégal moom nee na lekkul naanul moo waxul grève de la faim de lekkul naanul te patt la may du tontu. avocat la. il connaît ses droits. am na ci droit am. il connaît ses droits oui. mu ngoog le film de l'arrestation de Juan yéenekaay bi dikk na ci ak nag waa bip ni ñu leen ni ñu ko téye Juan Branco le soleil yéenekaay sax temps yi moom daf ko def à la une. maître Juan Branco arrêté la ñu koy toppee nag bari na lool. bari na lool li ñu tegu ci ak ndoddam. ma xool poursuivi appel pour appel à l'insurrection diffusion de fausses nouvelles actes et manœuvres de nature à troubler l'ordre public ou causer des troubles graves loolee nekk na ci aw ndoddam de waaye fu mu nekk nii nag Juan Branco ak ña ñu téyandoo sa kaso ba dañu résistance la ñu woote maintien rek résistance ku ci mel ni kii di Ousmane Sonko mi ngi ci xiifal gi kii nga xam ne mooy Cheikh Bara Ndiaye ma nga ci xiifal gi kii di Pape Alé Niang ma nga ci xiifal gi waaye ñoom ñi ñëpp nag fu mu nekk dañ leen rawale ca urgence ndax fu mu nekk ni danoo lot yéene kaay bay wax de enquête yéene kaay ne 48 heures yu nga xam ne ni metti na lool moom mii di Juan Branco 48 heures yu nga xam ne daanaka pour ñu jàpp ko metti woon na solo déguisé woon na nu ne le quotidien yéene kaay Sonko évacué à l'hôpital principal bu Dakar il a fait un malaise ah kay nee na Ousmane Sonko dafa def malaise amul cong waaye nag samedi bi mujj naa ndékki. waaw samedi bi mujj naa ndékki moom Ousmane Sonko. waaw def na malaise waaye mujj naa ndékki ci samedi. Branco nee nañ patate bu tàng la ci loxo yi ki nga xam ne rek moo di nguuru Sénégal Sonko très mal en point admis aux urgences yéen kaay bee ko wax de. y a pas que Sonko y a Pape Alé Niang également. xanaa yow nag Yacine yow loo doon lire sànq nag. ma lim fi Pape Alé Niang boole ci. Cheikh Bara Ndiaye damay leeralaat rek Pape Alé Niang tamit. damay leeralaat xanaa sànq daa am loo doon xool. mais est-ce qu'on va vers une libération provisoire pour plusieurs détenus? Est-ce qu'on tend vers ça? candidature bi nee na neexul ba neex nag waaye leer na candidature bi Benno Bokk Yaakaar kii di Amadou Ba la ndax nag la nga xam ne moo nekkoon problème bi fexe nañ ba waxtaane ko seen biir. ay manipulation. Mansour Faye fexe nañ nag ba mu wàcc jënd glace. Mame Boye Diao dañ leen Dubaï. non kenn tànnagul Amadou Ba sax. wala seen candidature bu mu gën a bëri gën a baax. une minute teg naa ci une minute. waaw na ngeen fexe ba deret ji bu mu ñu tis. alerte yéene kaay nee na candidat bu baax bi profil bu baax bi moo di Alioune Sarr. très bien nee na boo seetee ba ci biir daanaka candidat yi li ñu bari yëpp moom ci boppam moom Alioune Sarr moo ci profil bu baax bi. aywa Alioune Sarr ndax nag candidat la bu nga xam ne nii day dajale day boole. waaw moom Alioune Sarr te nee na buñ ko falee dina bàyyi xel bu baax assises nationales yi la ñu ci dëxëñ ngir mu mën koo gëstu xool di suqali Sénégal. lu tax waxu ko woon Moustapha moom Alioune Sarr un des profils les plus crédibles. moom nekkatu sax mënu ko rek. dama ne moom Alioune Sarr daal ay nitam nee nañ mooy candidat bi gën bii baax tuuti wax jëf lu bari. yow nekkatu. aywa merci beaucoup Mame Mbaye. waaw am na ci ku nekk maam Odia lu mu wax. ana Odia. Odia ngi doon ngay romb. grève de la faim mi ngi doon wax sànq nee dañoo xiif nag moom Juan Branco doon lekkul naanul moom loolu moom boobu lépp ci boole Ousmane Sonko ngi nii tëdd Pape Alé Niang Cheikh Bara Ndiaye dañoo xiif grève de la faim la ñu sumb. kii nag xam naa mooy président Macky Sall. waaw moom ok. kii dañu kan di lekk pour pros. kaldu mouton. kooku Pierre Atepa Goudiaby la. Atepa. ci lettre am bi mu ko bind noonu. nee na ko nañ la toggal sa soxna yi nañ la toggal kaldu wuy kii kaldu xaar. aywa xam naa ne ku mën a séddale na nga nag mais maa ngi wax prisonniers yi nekk Sébikotane ñu bàyyi la mbir mi nga lekk. ci nga lekk ko. waaw mais ça dafa baax boo ko fee mën nañ ko jox sa mu séddale ko prisonniers yi ñu nekk foofu. lu gën a ñu nekk sa kaso ba. il faut me réserver la un lit j'arrive kii ka la Juan. yow kay moom réserve nga sa bopp réserver nga sa bopp. aywa lu gën a fës ci bopp xibaar yi. mooy avocat yu Sénégal seen bëgg-bëgg moo di nanu tegee loxo maître Babacar Ndiaye ñu daal di koy bàyyi te na mu gën a gaawee ci ab bataaxal la ñu ko dëxëñ nee nañ nag nanu ko tegee loxo ne no violation flagrante des règles de procédure la Juan Branco dañu ko jëlee démb ci cellule ba ñu ko tëjoon sa rëbës ni ki démb si dibéer ji policiers yu sûreté urbaine ñoom ñoo ko téye ñoom ñoo ko jëlee ji foofee commissariat central bu Dakar waaye nag ba ñu koy laaj moom dafa bañ ne du tontu patt la ci maye ba noppi it xam na ne kon lekkul naanul loolee daañu ci dikk ci bi la jotaay xibaar ak ñaka assisté di maître Abdinar Ndiaye maître Abdoulaye Tall ak maître Ciré Clédor Ly
ñàkkum soble bi nga doon wax sànqaasement 80 conteneurs ñu ngi leen di xaarandi 2400 tonnes ak nag si 10 000 yi nga xam ne moom la ñu annoncé woon yàggatul dara ci ay bés bii dana dikk annonce la bu nga xam ne waa ARM agence de régulation des marchés ñoo ko xam ne ci ab bataaxal tàggat yaram li xabaari biti réew la xew sa Niger naka noonu it li yéen a kaay xëy fa Salamantulaay ci bundooy faram fàcce gi dañ ci ànd ak l'honorable député et maire El Hadji Ahmed Aïdara ak Mamadou Fofana.